waaw kay jërëjëf ñëw nañ suñu dëkk bii tey Touba seet suñu mag ju baax ji di suñu kilifa di léppi ñëpp ndax muñ bés bi war la geestu te gisuñu waaye gise bi def nañ ko li mu laaj mooy xam ne sëñ bi du coono bu mu nangu ñu teg ko waaye nag alhamdulilah bi nga xam ne moom ci boppam sant na gërëm na ñaan na di fedd li tànk yi ñu ñëw te mu dalee woon ci diggante suñ maam ak sëriñ bi suñu baay ak sëriñ bi suñuy mag ak sëriñ bi sëñ bu mag bi moo tax may wax ba yàlla def tey ñun ñuy dox tànk yooyu ci nga xam ne moom la fi bàyyi te duñ ko bàyyi ba bañ ngi leen di fekk di ndokkeel murid yi ci bés bi di ndokkeel jullit ñi di ndokkeel réew mi ndax sens la ci ñoom. waaw léegi nag dañ daan ànd ak délégation bu mag ren nag ñu ànd ak ñaar ñii ñoo xam ne ñoo gën a xeej ci tey muy sëñ Bassirou bii di ministre di mbokk di xarit di loxo sëñ bi te sëñ bi nangoo la doxalee sama diggante ak moom ku dul moom muy guddi muy bëccëg ma indaale it sama sëñ Bassirou Ñas di sama doom moom it mu ñëw ba mën a gis sëñ bi loolu tax ma segg leen waaw sëñ Bassirou ñaari sëñ Bassirou fi ne macha allah Ahmadou Bamba it mu ngi ca kër ga. sëñ bi laajte na ko. dana ko déwoon ñu indi. incha allah.